asalaamaaleykum amat nañ mbégte dellu si ak yéen ci waxtaan bi ñu ubbi mu jëm ci wàllu négociation financière wax négociation financière nekk niñ ko firee woon ci wolof mooy waxtaan bu jëm ci mbirum koppar bunt bi ñuy ubbi tey nag nuñ ko tuddee mooy lan mooy négociation financière lan mooy waxtaan bu jëm ci mbirum koppar li tax ñu ubbi bunt bi nag mooy dañoo bëgg ñu xam lan mooy négociation financière lan mooy waxtaan bu jëm ci mbirum koppar bëgg nañ aussi ci waxtaan bi ci bunt bi ñu xam yan résultat lañ mën a am ci négociation financière maanaam suñuy waxtaan lu jëm ci mbirum koppar lan moo ci mën a am ci ñaari nit wala ñaari parti yi waxtaan ci mbirum koppar boobu fu ñu mën a teere bunt bi it bëgg nañ ci ngeen xam wala ngeen xàmmee résultat yi yuñ ciy wut wala résultat bi gën ci négociation financière waaw kon pour balaa ñuy tàmbali balaa ñuy sori mooy lan mooy négociation financière qu'est-ce que la négociation financière lan mooy waxtaan bu jëm ci mbirum koppar niñ ko mën a tënkee ci wolof mooy waxtaan bu jëm ci mbirum koppar waxtaan la boo xam ne ñaari nit mën nañ ko seq wala lu ëpp ñaari nit pour déggoo ci mbir moo xam ne dafa jëm ci mbirum koppar wala koppar bokk ci waaye nag attention suñu waxee négociation financière wala waxtaan bu mbirum koppar dañuy yaakaar ne ñu bari dañuy yaakaar ne mooy waxaale marchandise déedéet waxtaan bu jëm ci mbirum koppar gën naa yaatu loolu ndax mun na weesu ëpp lu dul marchandise mun na dem ci yeneen mbir yu nekkul affaire marchandise waaw gannaaw bi ñu xamee nag bi ñu tekkee wala bi ñu tënkee lii négociation financière ci wolof ñu ngi laaj ak kan lañ mun a waxtaanee mbir mu dem ci mbirum xaalis mun nañ waxtaanee lu dem ci mbirum xaalis ak commerçant bi may jëndee su dee commerçant la it mun naa waxtaanee ak béykat bi am sobleem war ma koo jaay mun naa waxtaanee it su dee jaaykat la waxtaanee samay client ci mbir mu dem ci mbirum ci affaire bu dem ci mbirum xaalis mun naa waxtaanee aussi ak ñenn ci ñi sama njaboot wala sama famille mën naa waxtaanee it su fekkee jaaykat la mun naa waxtaan ci mbir mu dem ci mbirum xaalis ak samay fournisseur maanaam ñu may jox marchandise mun naa waxtaanee aussi mbirum xaalis ak liggéeykat yi ne ci banque yi ñu ne ci guichet yi wala ñu ne ci banque yi te ñu leen di soxla wala mutuelle d'épargne et de crédit wala système financier décentralisé yi mun naa waxtaanee aussi mbirum dem ci mbirum xaalis ci suñu mbir mbootaay waaw kon nañ jàpp ne ñi ñu mun a waxtaanal ci mbir mu dem ci mbirum xaalis bëri na lool lii ñu joxe ni misaal rek la waaye ñi ñu mën a waxtaanee bëri na lool ci mbirum xaalis mais gannaaw bi xamee ñi ñu mën a waxtaaneel ci mbirum xaalis xam lan mooy négociation financière maanaam lan mooy waxtaan bu ñu ci mbirum xaalis léegi li ñuy mën a laaj mu leen a laaj wala li ñu bëgg a laaj mooy quels sont les points pour lesquels nous négocions yan mbir la ñuy waxtaanee mu aju ci wala mu dem ci mbirum xaalis wala yan mbir lañ mën a waxtaanee mu jëm ci mbirum xaalis li ñu ci mën a jàpp daal mooy waxtaan bu jëm ci mbirum xaalis mën na am ak ñu bari ay nit ñu bari te bokkuñ mën nañu waxtaan it ay mbir yu bari te bokkul waxtaan bu dem ci mbirum xaalis tënkuwul rek ci suñu wàllu liggéey mais ëpp na foofu
mun na dem ba ci suñu wàllu dund bopp bu jotewul dara ak suñu liggéey. misaal léeg-léeg nga gis délégation bu ñu yónni pour ñu ñaanali benn xale bu góor soxna wala ñu ñaanali nit soxna bu ñu eggee ca wéyjuru ku jigéen ka la ñuy waxtaanee foofu pour xam liñ ci war a def ci wàllu xaalis léeg-léeg mu am waxtaan ndax léeg-léeg la ñenn ñi di wax maanaam famille ku jigéen ki mun na bañ a méngoo ak li famille ku góor ki maanaam délégation ku góor ki li ñu doon xaar wala li ñu man kon gis nañ ne waxtaan ñu mbirum xaalis ci li mën a nekk bëri na nekku rek ci affaire u liggéey waaw ndax jëkkër ak soxna ak borom këram mun nañu waxtaan ci naka la ñuy def bay denc wala ñaata lañu war a denc weer wu jot ay mbokk it mun nañ waxtaan pour xool mbir bu ñu war a def te muy laaj xaalis waaw gannaaw bi ñu gisee yooyu yëpp nag quels sont les résultats possibles de la négociation financière su fekkee ay nit a ngi waxtaan ci mbir bu dem ci wàllu koppar lan moo ci mun a xew ñu ne wala ma ne bés bu nekk dañuy waxtaan lu dem ci mbirum koppar waaye nag la ca mën a am bëri na bokk na ci li ci mën a am mooy ci waxtaan bi benn déggoo amu ci boobu la ñuy wax perdant perdant maanaam kenn gañewul kenn amul lim bëggoon ci waxtaan bi leneen li ci mën a am mooy kenn gañe kenn perte maanaam kenn am na lim bëggoon mais keneen ki amul lim bëggoon amu ci dara loolu nag su amee léeg-léeg ki nga xam ne amul ci dara maanaam dafa ñàkk amul lim bëggoon ci waxtaan bi loolu dina ko ragalloo wala mu yóbbu ko pour ëllëg dootul nangoo waxtaan ak kooku ci mbir mu dem ci mbirum xaalis dootul nangoo seq ak moom dara seetul dem ci mbirum xaalis li ci mën a am aussi ci waxtaan bu dem ci mbirum xaalis mooy ñaar ñi wala ñaari parti yi doon waxtaan ci lu jëm ci mbirum xaalis ku nekk am nga li nga ci bëggoon maanaam gis nga sa bopp ci waxtaan bi ku nekk am na lépp lim ci bëggoon wala ku nekk am na lenn ci lim ci bëggoon boobu nag mooy bi gën ndax ñaari parti yooyu wala ñaari nit ñooñu dañuy sawaraat pour ëllëg ñu dajewaat pour waxtaan lu dem ci mbirum xaalis ndax ku nekk jàpp nga ne li daal am na njëriñ ci moom am na njëriñ ci man kon diggante bi du yàqu foofu kon loolu moo doon ñun bëggoon a andil tey ci séance maanaam bunt bu njëkk bi ci waxtaan bu ñu ci mbirum xaalis ngeen jàpp daal ne li ci am solo fi mu mën a mujjee mooy waxtaan bu dem ci mbirum xaalis mooy résultat gagnant-gagnant maanaam ku nekk gis ci boppam ku nekk am ci li mu ci doon wut wala mu am ci lenn ci lim ci doon wut kon jërë ngeen jëf ñu leen di ñaan ngeen topp ñu ndax bunt bi ñëwit bunt bu am solo la lan moo tax mu am solo mooy bunt bi ñuy waxtaanee nan ngay waajalee sa bopp wala nan ngay waajee soo naree waxtaan yi ci waxtaan bu dem ci mbirum koppar jërë ngeen jëf ba ci fan yi incha allah